La ilaha illallah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ñi ngi nuyu bokk ñi teewlu yépp ci turu Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan yàlla sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram ba yéene ji mu am ci liggéeyu maam bi mu def ko ba def lu kawe njortam te ànd koog mboolem njabootug Cheikh Fall gi ànd koog mboolem taalibe yi di jottali ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci moom jëm ci mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall di leen sant ci li nu weesu ak fi nu toll di leen gërëm di leen ñaanal di seere murit yëpp ne taxawaay bu nu war a am rek am nañ ko ci wetam ci mboolem ndigal loo xam ne jóge na kër sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu leen di tudd dale kër sëñ Modou Moussa Fall jaar kër maam Saliou Fall ba ci kër maam Gunda Fall mboolem buntu kër yi nga xam ne ñoo seq kër maam Cheikh Ibra Fall waaye mboolem ñi nga xam ne Cheikh Ibra Fall dafa seexaloon seen maam wala mu seexal seeni wajur ñu ànd ak sëriñ bi taxawu ko taxawaay bu mat sëkk mëneesu leen a lim waaye mboolem ñi nga xam ne ay taalibe lañ te seen yaakaar dara génn ci maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi wax ne mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal nga xam ne taxawaay bi nu taxaw ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall bii muy mboolem ndigal yi di jógee kër sëñ Touba di ñëw taxawaay bi rafet na waxtu wu ne muy jot ay cant ki ngërëm yu bàyyikoo ci jëwriñ ji di Cheikh Modou Mountakha yàlla sun borom yàggal ko fi te wéral ko te loola dong lan la ñuy sàkku muy liggéeyal sëriñ bi mu àgg mu gërëm nu delluwaat ci tool yi li tax nu daje fii tey nag ak jëwriñ ji ñu dendal di sëriñ Omar Seck jiite kuréel gi nga xam ne ñooy alali maam Cheikh Ibrahima Fall muy kuréel goo xam ne danoo jaayante ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñu nekk ci réew mi ak ñu ne bitim réew ngir bépp ndigal boo xam ne rot na jóge ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu taxawu ko na nga xam ne noonu la ko Cheikh Ibrahima Fall bëggee kenn ku ne xam na ni bërëb bii ñu teew suñu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall jëmb yàlla na yàlla yokk ay leeram moom la ko Cheikh Modou Mountakha santoon mu àndoon ko ak mboolem njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tàmbali ko taxaw fi taxawaay bu mat sëkk liggéey ko ba mu sori lool yàlla ñëw akub dogalam mu yéeg fekki maamam ju baax ja ak wajuram mu baax wa liggéey bi tàbbi ci loxoy jëwriñ ji fi ne di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ñu ñaan yàlla suñ borom téyel ñu dundam gi mu jaar foofee magam ja jaaroon woo mboolem ñi bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall muy ay rak muy ay doom muy ay taalibe woo mboolem cheikh yi nga xam ne ñoo nekk ci yoon wi te ngank ko woo mboolem taalibe yi nu àndandoo tàmbalee fi sëriñ Cheikh Fall jëmb wàccee woon fa yéene àggale liggéey bi ni ko Cheikh Modou Mountakha bëggee woon taxawaay boobu nag ñoom ñëpp noo ko àndoon di ko dox ba yàlla dogal bi nu egsee ci koorug ren kenn ku ne xam na ni liggéey koor gi di liggéey bu màgg boo xam ne ndigal la lu bàyyikoon sëñ Touba ñëw Cheikh Ibra Fall nu war koo taxawu ji sëriñ bi ci yéene jum amoon ci fii nga xam ne fi lañ toll woon ci jeexital bi mu leen wax finition mu yebaloon fi sëriñ Omar Seck mii toog ak ak alali maam Cheikh Ibra Fall ne leen yéen dem leen féete fa lépp lu jëm ci wàllu jeexital yi ngeen nekk sa bu àggee bu ndigal li àggee nu ñëw fekk ci waat leen fa liggéey boobu nag ñoom dañ ñu sax ci dàkk ba yàlla dogal ñu wari waaye taxul ñu bàyyi boobaak léegi ñi ngi fi lu jëm ci wàllu karo yi nga ko gis bâtiment yi gis ni mu mel karole nañ ko ba mu àgg karole salle de bain yi karole mbaar yi liñ ci war a peinture ñu peinture ko waaye installé courant bi waaye installé lépp lu jëm ci wàllu plomberie ba yàlla dogal nag fii mu ne ñu toll ci war a sëkk mbaar yi nga xam ne fi la dongo yi di toog di jàng ndax ndigal liñ ci amoon mooy mbaar yi dañ koy sëkk ba mu fees ñu lay ko ba mu nooy lii nga xam ne moo wër bâtiment yi te ñu seetlu ni dafa xaw a xóot ñu jàpp ni bu tawee ndox mi dina fa taa ñu war koo sëkk mu doon volume boo xam ne bu am solo la
sëriñ bi nag sëriñ Omar Seck mi nga xam ne moo fi nekkoon di taxaw liggéey boobu jaar si jëwriñam ji nga xam ne moom mooy sëriñ Moustapha Fall Fallilu moom it mu jaar si jëwriñam ji di sëriñ Fallu taxawal mboolem ñi nga xam ne ay wajuram lañ di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall joxe woon ndigal si nu yaatal liggéey bii fii ñu si toll yaatal ko si murit yi yaatal ko si alali maam Cheikh Ibrahima Fall waaye yaatal ko si képp ku bëgg lu baax te yaakaar ni jëfal sëñ Tuubaa jaar ko Cheikh Ibra Fall mën na laa may ngërëm ngir ñu mën a am taxawaay boo xamante bu mat sëkk lay doon mën a sëkk bërëb bii. bi nu ko seetloo nag li ñu fiy soxla dina jege 2 téeméeri camion ni ñu ko daa defee naka jekkit kenn ku ne xam na ko Serigne Moussa Fall Fallilu wax na ko dañ daa jokkoo ak daayira bi nga xam ne ñooy daayira benn suuf yi nekk diggante Touba Mbakke ak Njaareem ak li ko wër nga xam ne waxtu wu ndigal lu mel ni masaarot ñoom danañ jël seen i jumtuwaay yëpp indi seen i jëmm ànd ak koog njabootu Cheikh Fall gi indi liñ fi war a indi si suuf sëkk barab bi ba mu mel na mu war a mel loo yoon woowee moom la ñu Serigne Moustapha tànnal si ndigalu Serigne Fallou waaye si ndigalut mbooleem sunu wajur yi nga xam ne ñooy njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall dale si Baye Cheikh Cokkeek dale si sëñ Saliou Fatsa ak mbooleem ñi ñu ko seqal ñu woote nag jaar foofii wax ko nag ñi nga xam ne ñooy daayira boobu yi su ko defee ñu fas yéene ñëw def nañ daa def bi nu xaymaa nag liñ daa yittewoo si gasoil ngir camion yi dafa àgg si 5 millions lu jege 5 millions loolu yi moo taxoon Serigne Moussa wax ni ndigal loolu baat boobu nañ ko yëkkati mu tàbbi si nopp alali maam Cheikh Ibra Fall yëpp waaye tàbbi si nopp mboolem Baye Fall yi mboolem ku bokk si njabootu Cheikh Ibra Fall ngir nu àndandoo séq loolu sot ko ba si diir bu gàtt nu mën koo àggale sëkk barab bi ba mu àgg muy mel ni kon sëkk boobu bu yàlla dogalee mu àgg dafay des jeexital bi nga xam ne moom lañ war a taxaw si miir bii nga xam ne moo wër barab bi yaakaar naa loolu ndigal la loo xam ne xañ na àggagun si waaye dafay mel ne miir bi lu nu war a suy la te loolu it muneesu la tudd jébbale dara fekk na miir bi àggagut kon loolu it doon loo xamante ni nu xam ne bu nu bàyyikoo si liggéey bi nga xam ne mooy sëkk bi incha allahu war na noo jublu si li nga xam ne mooy miir bi ñu suy ko wala ñu pentiir ko defar ko ba nga xam ne ni mu war a mel na ni yooyu yëpp dafa bokk si jeexital yi loolee lépp nag su àggee su nu amee ndigalul jébbal ko ki nga xam ne moo nu doon liggéeyloo muy Serigne Amdi Fall ñu jébbal ko moom it su seetee ba xam ni am na ndigalul jébbal ko Cheikh Modou Mountakha mu jébbale ko buñ ko jébbalee nag toog xaar yeneen ndigal yi nga xam ne ñoo si dolli ko ndax dafay mel ne tudd nañ yeneen waaye ndigal li nga xam ne moom la ñu am fi mu ne mooy àggale lii nga xam ne moo fi nekk ba mën koo jébbal ko ki nga xam ne moo nu ko doon liggéeyloo kon ñi ngi ñaan murit yëpp yàlla na nu ko dégg te topp ko te safoo ko te liñ si séntu lépp yàlla na nu ko am yàlla na sama borom kàttanal ñëpp ba bu ndigal li rotee ñu koy dégg ñëpp am pas-pas ak yéene ak manuk man koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.